fexe ba mbir mi jàll waaye fa mu mujj mooy mu baax. kon ku nekk ci ñun am na obligation wu fa nga nekk nga nekkal fa projet bi, la nga nekk nga nekkal ci projet bi, bañ cee xaar kenn. li nga xam ne nag maa ngi koy dénkaat suñu njiit yi mooy ñun de ay dongay daara lañ, ñun daara lañ bokk, fa lañ jàng, xamuñ leneen. loolu moom yaakaar naa sax jurul ñu di ko wax, ñépp xam nañ. lii def nañ ci ba bu doon def lu ëpp mën nañ ko wax, dañ naan def nañ ci lu ëpp, te bu soobee yàlla danañ wéy di ci def ba suñ kémtillaahi kàttan. te loolu moom waxaale naa ko képp kuy ab donga daara ci réew mi. waaye procès bi itam lillaahi wa rasuulihi nañu sagal ci daara ji, tàmbalee ko rek ci léeg-léeg yenn tuuma sax yi nga xam ne day dal ab yarkat, mooy yor daara ay téeméeri gone nekk ca, léeg-léeg dara xew ci genn gone, daanaka bu ñu koy def dañ naan ab daara dañ koo tàmm, maanaam taxañ rek def ci kaso bi. te boo enquêtoon tuuti di nga xam ne wallaahi responsabilité yar dong ci dugal, waaye lii nga koy teg du moom. te loolu dafa bari lu muy xew, jërul ma koy détaillé, mais loolu tamit nañu ci suñu njiit yi gën a bàyyi xel. xam nañu dañoo jël risque, jël ay téeméeri gone ne dañ leen di jàngal, dañ leen di yar, te buñ neexoon te loolu buñ ko defee pénc mi lañ ko defal. ndax ku fexe ba dëkk bi am kuréel buy bàyyi xel yàlla, loo bëgg a def ci ñoom def ko. waaye boo amee kuréel goo xam ne bàyyiwul xel yàlla, nga def ci ñoom dara mën naa jafe lool. États-Unis nga ne am na lépp, waaye koo séen ma nga yor fetalam ci poosam, mooy pénc mi bàyyiwul xel yàlla. boo jëlee gouvernement bii nu yor nga xam ne ñu bari ci ñoom ñi ngi bàyyi xel yàlla, di sóoraale yàlla ci seeni mbir, nga jël ko méngale ko gouvernement bee ñu weesu nga xam ne lu bari ci wàllu yàlla moom seen yoon nekku ci. xoola seeni njariñ ak seeni lor boo ko doon natt, ñii boo leen nattee ci jigéen wala gone wala alali mbooloo wala suuf wala sistis, da ngay gis ne teguñ ko fenn, lu leen neex lañ ciy def, parce que bàyyiwuñ xel yàlla ci seen dara. kuréel gii nga xam ne laale nañoo ak daara ba bàyyi xel yàlla, natt leen ci suuf sii doo leen ci jàpp, natt leen ci alale mbooloo doo leen ci jàpp. loolu lépp nag daara jiñ jonjool moo ko def. kon bu fexe nañ ba daara jonjoog 18 millions sénégalais yépp jonjoog daara, suñuy sàcc dana néew, kuy jaay sa bopp ci mbedd dana néew, kuy agressé dana néew, kuy def leneen dana néew. loolu nag buñ koy def ñun niti daara yi ci suñu engagement bopp, te bu ci genn gone bëtam xonqee sax bu demee police moom mandat dépôt, loolu dimbaliwul daara. luwaay réew mi itam lépp luñ mën a jàppalee daara buñ ko doon détaillé day yàgg, ñoom xam nañ ko ndax gis naa ko ci seen journée de daara bi ñu defoon. yooyu yëpp nañ ko appliqué, dégg nga. daara tamit dafa am cosaan, mooy am na mbindeefuram ba noppi, mooy am nay nit, am na mbayam, am na sàmmam. niti daara yi ku leen formé ci mbay ak sàmm ñu dem. waaye daal bañ ñoo jàpp rek ne buñ neexee toog ba mu yàgg rek ngeen dajaleel ñu as tuut jox nu, dégg nga, di ñu mosal. yooyu yëpp jëru. nañ ñu boole ci système bi, ñu liggéeyal réew mi. loolu daal maa ngi koy ñaan. daara tamit man mënuma leen a digal, man as ndonga su ndaw laa soo xam ne ñi gën a gàtt xam-xam ci waa daara laa bokk. am tur nit ñi di la tudd, taxut nga raw koo wër te raw, taxut nga gën say kilifa. man ñi ma jàngaloon alxuraan ñi ngi ci dëkk bii di dund. kon daara man awuma ci kaddu gu ma leen taxawee naan lii ngeen war a def ak laa ngeen war a def, ku ci tuuti la waaw. waaye nu bàyyi xel kane adduna bi moom tamit dafa am fu mu tàmbalee nii, am fu mu toll, am fu mu jëm. gis nga bari ki démb rek lancé nañ New Deal technologie, mooy léegi
su ma doon gis nga fii fukki at ak juróom ba ñaar fukki at man ragal naa ne wate sax nit day yëkkati portable am daal di wate. gis nga léegi boo dajeeg gendarmerie ci kaw tali sa portable ngay jël fay, booy dagg assurance sa portable ngay jël fay. léegi da ngay soxla xaalis ñu ne la am Wave wala am Orange Money. léegi kon adduna bi bu ñu koy seetlu mi ngi tuxoo ci suñ pexey bopp yi lépp di jëm ci way xarale yii. kon képp kuy formé ab donga na nga ko formé ba bu ëllëgee maanaam bu duggee ci bépp xeetu wut mu yomb ci moom. loolu tamit il faut man ma baaxee ko rek sama sëriñ si ci daal xam naa ne sëriñ Mor Mbay Siise mën naa am daawul lire français du ko wàññi dara parce que époque am la woon, waaye maneen sëñ Mor Mbay Siise mi war a ñëw Jurbel daa war a mën a liir ci tubaab gi mën a liir ci anglais bi ba noppi nag téréewut li daara war a def li mu war a def ci daara mu def. ndax jamono jiin jëm moom ko yam ci wenn langue rek yaakaar naa sa dundin day xaw a gën a xat wala li nga bëgg day gën a jafe. waaw kon daal loolu nañ ko bàyyi xel ci système bi ñuy yare donga yi ñun tamit. xam naa ne di gërëm waa Modab bu baax nag foofu laa koy jeexale ca dëgg-dëgg nii ngeen def tey tamit dajaloo def conférence dafa waroon a nekk sax loo xamante ne waroon naa gën a yaatu, waaye xëy na incha allah déwén ak déwénaat dina am. di gërëm madame Dramé bu baax a baax a baax di gërëm sunu kilifa gu baax tamit bi may nuyoo dama koo fàtte tudd Cheikh Tahirou Fall di kilifa gu am solo moom tamit bokk ci niti daara yi nga xam ne kenn ëpp leen engagement ci réew mi. di nuyuwaat bu baax a baax sëñ Cheikh Ñang mii ak sëñ Babacar Touré bu Pire ak Cheikh Abdou Dieng mii doomi sëñ Malick Dieng yaakaar naa Abdou Hakim Dieng sama xarita ñooy ànd Dakaaru maak moom sa mbokk la. di leen gërëm daal bu baax. ah kon yow sama sëriñ nga sëñ Baara moom waaw yow sama sëriñ nga kon daal lii ngeen def bu leen ko xeeb ndax beneen parti bu ko fi am moo amut de ñun doo nga ko am muy Pastef doomi doomu daara gu toll nii ñeneen ñi dañ koo amut moom lañ leen rawee nag voilà. te Pastef dañ leen a bëgg a jël rek di leen ndayale ay saagaak ay lu ma xamut te wallahi dañ cee set wecc te Modab fi léegi mi ngi dox ci kanam rek saa boo nee Pastef ay bandi lañ maanaam kuréelu Modab rek moo naan la waxoo dëgg moom kuréel gi rek soo nee ay soskat lañ kuréel gi moo naan la waxoo dëgg ñoom sëñ Babacar Touré ñoom ñi ngay xool ñu ne li mu wax du dëgg soo nee ay sàcc lañ parce que kuréelu Modab ñëw weddi ko man bépp gàkk boo leen bëgg a taqal rek bu fi Modab nekkee te feeñ ci kanam rek maanaam loolu du mën a jàll. kon Modab dafa war a doxal boppam feeñ waaye instance su parti bi tamit dafa war a gën a jël Modab maanaam teg ko ci kaw waaw dafa taaral maanaam mbooloom Pastef ba pare di leen dindil bépp gàkk-gàkk. ndax da ngay xam ne sëñ Seex Ñang mi moom bu demoon ba dara desut lu dul maanaam mbir mi nekk folklore moom day bàyyi bu demoon ba dara desut lu dul mbir mi nekk sàcc rek day bàyyi bu dara desut lu dul mbir mi dem ba nekk ay saagaak wax ju ñaaw day bàyyi kon feek mi ngi ci mbooloo mi rek li muy wax mooy mbooloo mi moom ñi ngi ci jub ñi ngi ci jubal ñi ngi ci jubbanti waaw loolu moom mooy li yàlla def. Ousmane Sonko nangu na ko mais léeg-léeg nit yàlla may la loo xam ne doo ko xam sax yow kon il faut ñu gën a ñeme président toog Modab toog premier ministre toog Modab toog président jëm fu fenn ci réew mi ne waa Modab defaru leen nu ànd wallahi seen président muy dox nga seen Omar Bamba Diop ca wetam seen sëñ Babacar Touré mii seen sëñ Seex Ñang mii nu ànd ak Jomaay di dox maanaam nañ ko cay nawe ak nañ ko cay ñemee maanaam amut beneen image bu ko mënal loolu
waaw te ñun alal yi procès bi lañ waaw fii ñu toog nii xam naa ne ku nekk bàyyi na lu bari pour ñëw toog fii amaluñ guddi procès bi amaluñ ko bëccëg amaluñ ko yoor amaluñ ko guddi loolu il faut nu koy wax rek pour nit ñi xam ko man ñoom ñi ñoo ma gën a jàmbaare ci mbir mi fop te ñi nga xam-xam boo xam ne fu ñu ko orienté woon ñooñu soxla leen ndax dañoo jàngi woon nag waaw kon nag loolu daal laa ci soññewaat waaw li ma mujjee wax nag waa parti bee ko moom particulièrement nag Jomaay ak Sonko waaw ak El Malick ñoom ak ñëpp ay nit daal bu fekkente ne dañoo juddu bokk fu baax ñëpp xam ne bokk ci njaboot gu baax jàng yar seen bopp defar seen personnalité ba kenn xeebu leen bu ñëwee bëgg a ànd ak yow ñeme leen rek danañ la jariñ te duñ la lor waaw maa ngi gërëm soxna yi nga xam ne ñoo ana madame Dramé sax waaw madame Dramé maa ngi lay nuyu bu baax waaw di gërëm ñi fi teew ñëpp amul kenn ku ma ci bàyyi nag maa ngi leen di gërëm di leen ñaanal yàlla yàlla nangul ñu suñu koor te it di leen ñaanal yàlla li nu yaakaar ci procès bii yàlla may nu ba eggale ko ci jàmm ba bu ñu demoon ba 2050 kenn ci ñun du taxaw di rëccu lu mu doon ànde ci procès bi kenn du rëccu lu mu ci doon xeexe kenn du mu ci rëccu lu mu ci doon defe alalam yàlla lépp ci loxoom lay sottee ñi ngi ñaan suñ pexe yi nuy fexe ngir defar Sénégal yàlla na ci yàlla sottal te dugal ci loxoom bi barakati rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Bara loolu nga xam ne nag ci lañ la xamee ñu ngi lay ñaan rek honorable Alioune Sène itam xam naa su xamoon ne yaa ngi fi dina la woo ci conférence bi muy def moom Matar kon xam naa ñu ngi la koy yëgal rek soo paree nga jaar fa nga siyaare leen nga barkeelu foofu honorable député Cheikh Bara maa ngi la koy yëgalaale fii kon ndax Pastef man damaa jàpp ne ñun ñëpp benn lañ ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ndax man biñ may investir Pastef gépp a taxaw fii ci salle bi jigéen ñi fi nekk di ay lingeer bokk Mojib ñu ci bari xam naa leen xàmmee naa leen danoo ñëwoon àndoon ak ñun ñi nga xam ne ñooy suñu ay góor di suñu ay góoru mbootaay lu ñu nekk ca ñu ñëw ànd ak ñun ñu bokk ndey bokk baay may ñaan ci bis bu tedd bii nag di koor gi yàlla na yàlla suñu boroom gën ñoo jubale gën ñoo boole gën ñoo barkeelle di joxaale nuyoo aussi ministre bi nga xamante ni suñu càmmiñ la taxawuñu taxawaay bu rafet fële ca Dakar muy ministre Balla Moussa Fafana maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu waa Pastef ñëpp di ziyaare waa Modab ndax lii ñu def nii ci lañ leen xam muy ay doomu daara yoo xam ne dañuy dugg ci alxuraan di ci def di ci wax di ci def ay conférence kon loolu ñu ngi leen ciy ziyaare bu baax a baax a baax di nuyu madame Dramé ci lim ñu associé ci conférence bi ñu ngi ko ci nuyu bu baax di nuyu Mojib gi mu àndal yépp di ziyaare ñépp dama bëgg a dem ci conférence boobu nga xamante ni bokk naa ci ñi ko organiser waaye cër boo xam ne jox naa leen ko loolu moo tax ma ne bala ma fay dem damay ñëw fii ngeen gis ma ziyaare leen te ci beneen conférence laa jógee léegi ci mairie bi loolu moo tax ma xaw a tardé kon maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax a baax. ki nii taxaw di soxna Faati Gaye kii léppam la muy soxna Fama Kan nga xam ne lépp luñ tudd soxna si rek su gestoo moom day nekk premier ndax soxna si mag la Serigne Fallou moo ko jëloon jox ko woy juru kii muy Serigne Souleymane Gaye lépp nag di alquran mu jóge ci daaray alquran ñu delloowaat ko ci daaray alquran ab taxawaayam ci alquran fii ñu jote kàddu gi moo xat waaye fi ñu bëggoon a dugg suñ fi duggoon di nga xam ne moom de alquran a taxoon ñu joxe ko waaye am na ndamal alquran ndax fi ne nii tey moom rek lañ gis jigéen joo xamante ne bii sargal bii ñuy sargal bisub jigéen ñi tey di le 8 mars 2025 moom le 8 mars wala 8 mars 2005 ci la taxawaloon soppee alquran di ndeyi daara ci ñaar dërëm ak fukki dërëm la ko taxawaloon di ci jàppale daara yi ba tey jii liggéey na ci hôpital boo xamante ne bii biñ consulté li dem ci hôpital bi 28 millions jaareem mu mel ni liñ bëgg a tënk kàddu yi moo tax ma jaare foofu waaye te sax ñetti weer yu nekk la ñuy daje ci buntu kër sëñ Malick Dieng nga xamante ne ñetti weer yu nekk
ñaar dërëm yooyu ak dërëm yooyu moom la ñuy dajale léeg-léeg dinañ am versement wu 2 millions 500 léeg-léeg dinañ am versement wu 2 millions 300 léeg-léeg dinañ am versement wu 3 millions te loolee lépp la ko waral mooy kuréel gii nga xamante ni moom ngeen woo tudd ko di ci dund ñu yore réew mi tey muy Pastef dafa fekk soxna si laxasu ànd ak mbooloo mi àndal ñoom ñu dëggal Pastef bi Pastef ñëwagul kon ñoom ay wayjur lañ ci biir Pastef ndax ñoom rek laa gis ñoo xamante ne bii seen i juróom seen i ñaar dërëm yooyu dañ koy dajale ba mat 28 millions ñu tabax ci hôpital boo xam ne maa ngi wax soxna léegi ne ko dañoo xaw a juum ndax bi ñuy ñëw yàkkamti giñ yàkkamti woon tax ba catalogue bi ñu waroon a indaale ñu indi ko ngeen xool liggéey ba ca nekk nga xamante ne bii mbooleem daara joo xamante ne bii fii ci njaareem la nekk juróom fukki daara yi ma fi xam ak lu topp amu ci jenn daara joo xamante ne bii warloo luñ la talaata ju nekk ñu toggal la añ wala reer wala ñu defal la njoganal fóotum dongo yi ñoo ko yore am na ñetti machine yoo xam ne machine bu nekk 1 million 500 lay jar yaakaar naa ku ñuy wax sëñ Baara Jaxate bu ma juumul ak madame nan mais ki nekk hôpital Ndey Maguette Dieng Ndey Maguette Ndiaye soxna Ndey Maguette Ndiaye ñooñee ñooñu jàppale ci liggéey boobu ba nga xamante ne bii tey am nañ machine yoo xamante ne bii ak Dame Diop am nañ machine yoo xamante ne bii mbooleem loo xamante ne ñoom ñii dañ doon jaayante di jël ay fóotkat di leen fay machine yooyu tey ñoom ñoo leen remplacer jigéen ñooñu te loolu xaalis moo koy def kon nag ñu ngi leen di tàllal suñu loxo di leen xamal ne fii ngeen nekk de ñun ña nga fa fekk ngeen ñu nekk ci waaye danañ wëlbatiku ànd ak yéen boo gisee moo tënkoon délégation bi bëggoon ngeen xam ne yaa sooda coofut cër bii ngeen ko jox ndax da ngeen fee romb ñëpp jël bis bi dara jaale ko yaa sooda ngir war ko cee delloo njukkal war ko cee sargal kon nag moom it mënul lu dul ànd ak njabootam ñëw teewee sargal boobu fekke solo macha allah nañu jël image yi am na solo Aïcha Bokar nañu jël image yi lii am na solo Cheikh Bara buñ la sargalee yaakaar naa lii ñu la sargalee jaadu na alquranul karim mi ngi ci macha allah yal na yàlla guddal sa fan taxawaay bi nga am ci société bi rafet na yàlla na sax yàlla na yàgg léegi ñu bàyyi ko mu def ñaan Aïcha. waaw salaamaaleykum Cheikh Bara ñu ngi lay ziyaar. salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi tuub di jégalu bu baax Cheikh Bara ñu ngi lay ziyaar di la jaajëfal ak Oustaz Mouhamed Diop mi nga doon defa doon conférence bi di sant bu baax sunu maam Soda Faye mi fi yabal délégation bi man damay wax ni ndeyu daara njaareem ñoom ñooy meilleur ndeyu daara ci Sénégal ndax li ñuy wax daara moom mooy solution ndax daara day tàmbali moom du xaar état day tàmbali heure bu ko état dabee moo xam ni dab na ko léegi man li ma lay yóbbante ci turu Modab bu Jurbel ak si turu soppey alxuraan yi nga xam ne dañ ñoo yaatal intégré ñu seen biir ndax nit ku ne jege woon na leen nangu wuñ ko waaye ñun rafet nañ njortu xam ni ne ku bëgg ku ko wéttali la ak ku bëgg fu mu fanaan tëjal bunt bi du leen boole ñu ngi lay yóbbante ci ilimaanu jëwriñ ji président Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Diakhar Faye ministre de la santé bu ñuy recruter waat ci lu jëm ci wàllu santé poste de santé bi nga xam ne waxuñu xaar may ma tuuti maanaam docteur ba nga xam ne tey mooy faj dongo yi ak sëriñu daara yi ak seenu njaboot ak sage-femme ba fa nekk ak ki nga xam ne moom mooy pharmacien ba ci ñoo ngi yorewuñ ko dara lu may manzal lazi yuxridullah xardan xasanan fa yudaa'ifuhu muy juróom yeeg fukk yi bëgg nañu état jëlal ñu leen di leen fay su ko defee lu mu bon charge bi xaw a wàññeeku tuuti bëgg nañ tam ay garab yoo xamante ni nii day dem ca pharmacie ba ndax lu jëm ci wàllu garab yooyee ñetti weer yi suñu kilifa gi wax ñetti weer ba ñetti weer la ñuy dajale ay 2 millions et quelques 3 millions le 12 bii passé le 12 février si lañ ko ci bi ñu mujjee def si lañ ko ci defoon may wax ni sëñ bi xam naa danga ma xawta xamee tàbbi si nañ ci loolu waaw macha allah ñoo ngi jégalu bu baax a baax Cheikh Bara di la santaat waaw jërëjëf. waaw. tey jii ngeen ñëw fii nga xamante ne mooy centre bi nga xamante ne conférence tey lan moo waral teewaay bi. waaw suñu teewaay mooy ku ne xam na ne koor dafa ànd ak activité diine ñu yor parti boo xam ne am na naam ay kuréel yu mel ne ñu yëngu ci musique ñu am wàllu defe naa artisanat yi sax am nañ ci monap xaw ma ñëpp kuréel yu matale la daal léegi nag ñun ñi nga xam ne dañoo amee wàllu diine ci biir Pastef muy wàllu modap
ku ne xam ne koor gi dafay baax activités yu mel nii ñu di ko amal parce que koor moo ànd ak lii moo taxoon tey Modab bu Diourbel doon def benn conférence fii ci centre culturel bu Diourbel invité woon ci nag mboolem Modab ñëpp joxoon ma thème bi pour ma def ci conférence moo taxoon ñu jóge Dakar tey ñëw fi nii teew. si gàttal si tënk lan nga ñu mën a wax si thème bi nga xamante ne moom la. waa thème bi comme niñ ko waxee rek parce que bu ñu nee daara dañ naan doomi daara ndax daara lim jur mooy doomam doomu daara nag mooy ñu mel ne ñoom sëñ Bàcci Njaay mi ñoom sëñ Omar Bamba Diop sëñ Babacar Touré ñoom ak mooy waa Modab rek niñ mel particulièrement tamit mën ngaa wax ne li waa Pastef mel mooy islaahul mujtama mooy ñi nga xam ne dañoo sarse woo ne dañuy defar pénc mi te jubluwuñ ci lu dul maanaam yiwu yàlla jubluwuñ ci lu dul yiw woo xam ne ci suñ borom subhaanahu wa taala lay teere ji ndax yàlla dafa bëgg ko jël boppam bakkanam jël alalam maanaam joxe ko ngir pénc mi lazina yunfiquuna amwaalahum wa anfusahum fi sabilillahi sirran fi layli wan nahari sirran wa alaaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim jooju nag moo tax maanaam parce que waa Pastef jóg moo tax waa Modab jóg looloo tax tamit tey conférence bi am kon daal suñu teewaay tey suñ ko gàttalee daal mooy lislaam waaye mooy Pastef mooy defar pénc mooy loo xam ne suñu noppee daal fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun jooju alxuraan di wax maanaam buñ demee ca yàlla fekk ko fa voilà. léegi concrètement ban rôle doomu daara war a jouer pour kii projet bi réaliser. waaw doomu daara moom ni ma wax rek mooy projet bi su amee lenn lu ko may particularité dafa maanaam dafa diinewee mooy dafa bëri ay nit yi diine yuñ xam jërul ñu tudd tur ñoo xamante ne kenn mësu leen a gis ak politicien kenn mësu leen a dégg ci politique ñoom ñoo ñëw ameel seen bopp mbir mi yanul ko seen bopp doxal ko ñooñu nag kon bu amee benn particularité bu Pastef am mooy doomi daara yi kon léegi nag daara ji moom ñoo war a xam ne ñooy projet bi su projet bi su daara ji doxalee projet bi amul kenn ku ko mën a teree yegg fi mu jëm parce que nitu daara yi amul dëkk boo fi dégg ñoo ko sanc tool yoo fi dégg ñoo ko bay maanaam loo fi dégg muy yëngu màggal yeeg gàmmu yeeg yëpp bañ koy samp téeméeri at ci ginnaaw loon ña ko sampoon dem nañ ba seeni doom dem ba seeni sët di ko doxal te du arrière kon loolu bu ñu yàlla dogalee ñu jàpp ci projet bi doxal ko amul lenn wala kenn ku ko teree mën a yegg fi mu jëm parce que mosuñoo tàmbali lu eggut waaye suñu comprendre loolu bàyyee ko yaakaar ne bu ñu nekkul ministre nekkuñu DG rek mooy nekkuñ ci biir déedéet ñun mën nañoo bañ a nekk ministre bañ a nekk DG bañ a nekk dara ba noppi fekk ñoo amee mbir mi ñooy taar bi ñooy dogal ñooy doxal ndax philosophie bi ñu amee moom la mbir mi di doxee loolu moo ci am solo maanaam même ko nin ko mën a yor tamit maanaam yaa ngi koy jéem a nattale ak l'islam gëm ko nattale ak daara kon li am solo mooy ñun suñu philosophie mooy dox fi mu ne nii ci Sénégal suñ ko xamee nag ñu doxal maanaam projet bi day egg fi mu jëm te kenn du ko mën a téye mais suñ bàyyee rek fi ñu yem fi lay yem parce que ñun ñoo ko doxal te borom projet bi tamit dafa yaakaar ci dongay daara yi bu baax moo tax muy doxee ni muy doxee su xëyoon dongay daara yi rocc ko rek day mel ne maanaam dañ koo mbas kon loolu moom moo tax man toujours damay bëgg di soññu sunu mbokk daara yi ñu gën a téye gën a doxal fi lépp daal mi ngi dox ci dëgg di jox ci jub di jox ci jubal ak jubanti maanaam day war a nekk alalu daara waaw. mu mel ne lii mi ngi fiy door a am ndaxte am na ñu fi daan toog ak ñooñu ak yooyu ñu ngi doon jéem mais day mel ne mate na wala mate ko tey jii yéen ngeen mate maanaam daara yi daje nekk li nga xamante ne moom ko mën a. waaw non ndajam tey mi sax moom dafa xaw a bette xam nga dafa bette waajtaay wi yàggut dañ koo xalaat rek daal di koy jëmmal ñoom madame Dramé ñoo ko def waaye yaakaar naa ne bii di ñëw suñ ko defaatee dana gën a yaatu lii ndax wax dëgg yàlla Jurbel li fi nekk ci Jurbel moom mooy daara waaw Jurbel moom day daara ju yaatu rek ju mag kon bu ñu nee Modab day mel ne Modab sax ci Jurbel ak fu mel ne Kokki ak fu mel ne Pire foofu la maanaam la Modab war a ëppee doole ak Touba ak Tiwaawan ak yooyu ci la ëpp war a ëppee doole ndax bu ñu nee doomi daara dëkkub daara bi kon boobu moo war a gën a mën a joxe lu bari kon Modab Jurbel lu mu def rek maanaam xeeb nañ ko ndax war naa mën a def lu ko ëpp.
sànq organisateur jël nañu ñu doon laaj ñu dimbale leen utal leen texte bi maanaam loi boo xamante ni moo tënk daara ci wàllu est-ce que mën nañu cee xaar bu baax. waaw loolu wax naa ko sax ci sama biir thème ci biir conférence bi dafa am loo xam ne soo ko doon nettali daanaka day doy ab thème sëkk ci yu bari yu may yëg di ko dox ci yoo xam ne maanaam day dal ci kaw ab sëriñu daara te yow mi nga xam ne sax doo touriste suñ la waxee mbir mi sax di nga xam ne kii daara dugalu ko ci lu dul maanaam moom daaraam di jàngale ay donga nag wala ay xale kenn mënu leen a yor te léeg-léeg accident du am wala gone yi xeexante gaañ seen biir wala donga réer ci wala dara waaye léegi da ngay gis lu laal benn donga maanaam ca kaw sëriñu daara ba la ñuy dem dal ci kawam loolu lépp dafa nekk yoo xam ne dafay xoqetloo nit ñi te bala ñoo woon a xam njëriñul daara rek maanaam population Sénégal bi ñu dindi woon ko rek indi beneen population boo xam ne jonjoowuñu ak dara ci daara kon maanaam danañ xam ba xam lan la daara di jëriñ daara dafay defar nit day tax boo xasee ba am population boo xam ne yàllaa ngi ci ñoom loo jëmee ci seen kaw day yomb kon lii état bi war mooy ñu jàppale leen te yombalal leen te it comprendre leen te am na ci loo xam ne maanaam xëy na yaakaaruma ko ci ñii nag suñ ko defee dinañ ma bett lool mooy nañee doon doxee ak sëñ daara yi waaw parce que daal ñàkkul nag ñun ay junni lañ wala ay millions yi millions danañ juum dinañ tooñ dinañ def lépp comme ni ko ñëpp yi defee waaye am na ci yoo xam ne nag acharnement la ak tamit ñàkk a comprendre nit ki daal waaw loolu daal ndax ñii dem ci làmb ji sax léeg-léeg defe naa ne man bu ma fa déggee ay mor sax niñ koy oyofale bu daara ji amee lu mel noonu duñ ko oyofale noonu waaw loolu te tamit nit bu nekkee ci li ko war ba njuumte fekk ko ci dañ koy dimbali waaye kenn du ko ci profité bëgg a yàq li muy def. benn question laa moom bi may laaj xam naa lu jëm ci conférence bi moom yaa may conférence laa war waaye laajte nañ waaw mais côté bu ñu gisoon nga bokk ci parti Pastef ci nga bokk ba tey waaw fan yee ci ginnaaw ñu gis ñuy opposé yëkkati ay tuuma jëmale woon ko ci jeune boobu nga xam ne moo nekk ci affaire électricité Jean Michel waaw non loolu nag xam nga bàyyil bu ñu demee Dakar ma may la interview ci loolu parce que tey boo xoolee sax man jéem na maa éviter lool dugg ci yenn xot kiiwu politique yi léegi bu ñu demee Dakar man danaa la may interview pour ñu waxtaan ci loolu parce que loolu sawar naa ci waxtaan parce que tamit bu fekkee dañ laa tuumaal naan da ngeen a sàcc dara yàlla setal la loolu dafay baax tamit nga wax ko sénégalais yi ba ñëpp xam ne affaire u Azer moom suñ borom setal na ci ki ñu ci doon tuumaal muy Jean Michel ñoom ñu doon tuumaalaate nag ñi ngi xaar ñu jéggalu parce que dañoo wor ñoom nañ jéggalu parce que dañoo tooñ waaw jërëjëf. En français. Herman Ndiaye, je suis coordonnateur de la section communale de Pastef Diourbel. On est là aujourd'hui pour une conférence de presse qui a été organisée par les femmes MODAP de Diourbel. Et comme invité, on a l'honorable député Cheikh Bara qui nous a fait un thème extraordinaire. On a tous su comprendre comment le PASTEF doit se comporter vis-à-vis du projet. Le rôle que Doomu Daara doit jouer dans le projet. Ça, je crois qu'il l'a bien traité et clairement traité. Ce que je voulais ajouter, c'est qu'à un moment, il faudrait que les gens sachent que le MODAP est un mouvement, oui. Le MODAP est un mouvement qui a été créé ici à Diourbel sans problème. Les femmes se sont organisées et le bureau a été installé sans problème. Et aujourd'hui, on est là pour assurer le premier événement qui est la conférence religieuse qui a été organisée, animée par l'honorable député. Il faut revenir sur le thème concrètement. D'accord. Quel rôle le Doomu Daara doit jouer pour que le projet se réalise? Non, ce que je voulais dire sur ce point, c'est que nous tous, nous savons qu'au Sénégal aujourd'hui, il y a une crise des valeurs. Et que pour redynamiser cela, nous avons besoin de l'appui du MODAP pour que les gens reviennent à de meilleures valeurs. Parce que tout ce qu'on peut dire aujourd'hui sur ça, c'est qu'à un moment, dans notre histoire, dans notre culture, on a toujours dit, on a toujours cru que la politique s'arrête ici. Et que la politique n'est pas quelque chose qui doit être au-delà. Et nous savons aujourd'hui dans le PASTEF ce qu'incarne le président Ousmane Sonko,
c'est que la culture, la politique aujourd'hui doit être un moyen de raffermir les liens et un moyen qui doit être pour rechercher Dieu dans tout ce que l'on fait. Donc je crois que c'est important aujourd'hui que le MODAP joue son rôle pleinement sur ce sujet. Ce qui a amené cela, c'est que les femmes ont cru en cela. C'est pourquoi ils ont apporté le thème que doit jouer la politique, le MODAP dans la politique du pays. L'honorable député a dit tantôt que souvent, parfois, les Dom Dara, il y a un acharnement par rapport aux Dom Dara, et pousse des fois certains à être mis en prison. Oui, ça quand même, je crois qu'on l'a vécu un peu dans ce pays, mais je crois que ce n'est pas un sujet qui est facile à traiter, c'est des trucs juridiques, et que je crois que les gens de droit doivent pouvoir se prononcer. C'est vrai, comme il l'a dit, on ne devrait pas s'acharner sur des gens qui font des erreurs parfois dans leur travail. Parce que tout le monde est censé faire erreur à un moment ou à un autre dans ton boulot. Mais ce qu'il y a de plus important, c'est que ceux qui sont avec vous essaient de corriger cela pour que cela ne se répète plus et que les autres puissent prendre l'exemple que ceci n'est pas faisable à un moment ou à un autre. Je crois que c'est ça qui est plus important que l'acharnement ou bien des fois les punitions très sévères aussi peuvent amener à ce que les gens peuvent se résigner et aller au-delà de même de ce qu'ils devaient faire.